émission conflit de génération deuxième partie bi ma ci ànd ak ñaari naataango yi nga xamante ni duñ juboo suba guddi ngoon ci xulo lañ dëkk ñoom ñaar ma lay nuyu yow fu bu baax a baax. moom fay naa la di siyaar di la siyaar bu baax a baax amaat mbégte ak contentement bu mag a mag participer sa biir. man it may kontaan trop dalalaat la ci biir émission conflit de génération Jouara. mami fay naa la bu baax a baax a baax. maa ngi fay sama kooku noonu. di nuyu ñëpp di leen wax ñu xaaraat leneen lu bees lu neex waaw. deuxième partie conflit de génération toujours ñuy waxtaanee phénomène wu am jëkkër am far bi nga xamante ni xale jigéen ñi jël nañ ko lool surtout suñu génération bi lan moo ko waral selon toi. waaw man lenn laa am lu ma ci wax parce que tey jii boo demee ba bañ maye la defe naa ni am na loo xam ni sax maanaam yàlla wax na ko tey jii boo demee ba maye la ba nga nekk ci buumu sëy boo demee njaaloo ji boobaa dañ lay rey. xam nga tey jii nag waxuma la nga jël yow initiative nit jël ne carrément da lay takk la pour nga toog sëyal ko même bu fekkoon ay tool ngeen fa doon lekk sax wala mënatul la dara ci kaw lal bi sax man loolu du ma ci d'accord te du ma ci d'accord ngay dem di maanaam di génn di ami ay far xaw ma nag. même su la mënatul dara ci kaw lal bi da nga war a toog. mais bien sûr que oui da nga war a toog génn di dem. mais mami égoïste foofu lay commencer tey jii nii naka ngay takkee jabar. mu leer na ñëpp xam nañ ni ku jóge sa kër yaay jóge sa kër papa ñëw sëy si nekkul. bàyyi nga fa lekk bàyyi nga fa naan bàyyi nga fa lépp. dafa am loo xamante ni danga koy matale. loolu noonu bu demee ba amatul ana lan moo tax ku góor ki mënul wax ni carrément ku jigéen ki yeewi naa la bu la leeree ni mënatoo wér. def ko loolu. mais bu ko fa téye tey jii nii mën nga ko fa téye mu jur leneen. leneen koy mooy génn si biti xool leneen. oh mami sëy amatul. sëy ngi am ba tey moo amatul. parce que gis nga léegi gars yi ni la ñuy def dañuy dugg juste pour 3 mois 6 mois après génnaat si sëy bi xam nga. après bu ko defee tey jii nii même lu mu mënti demee. sa jëkkër mënal tura dara. mi ngi la doon fëgg di la jox plaisir mu neex macha allah. mais nga xëy un bon jour mu tële xanaa nga bu toog xaar ko fa mais pas tey jii. mais léegi yow booy xaar lan ngay xaar. mais nit ku ne day faju. nit léegi faju boobu noonu leer na ni la bu la leeree ni faju boobu di nga wër mën nga xaar garaawul. mais loo dul wér pourquoi yow mënoo jàkkaarloo moom ne ko carrément yeewi naa la mais tamit du lal bi à 100% mais lal bi si la bokk nañ ko wax. à 80% daal. bien sûr. voilà. mami gis nga léegi dëkk bi surtout jeunesse léegi bi laa wax. koo ci ne sëy sax. dóorante ñuy njëkk a xalaat. non gis nga mami base bi. base peut-être si la bokk mais gis na tamit dafa am loo xam ne tey jii nii booy dem sax am na si waajur yoo xam ne booy dem di sëy dañ naan la kat. sëy fa dëkkee merci dëkkoo lañu wax dëkkal ñetti ponk sëy waaw donc benn bu ci manqué rek sëy ba mi ngi yàq. non voilà c'est ça. non mais xam benn bu ci manqué rek day feeñ. benn bu ci manqué day feeñ. kon je pense que su fekkee sa kër bàyyi nga nekk. sa papa mën na la ni nga ko waxal dëkkal mën na la solal yooyu yëpp mën na ko mais nag. li tax nga waa lii des yow mii di jëkkëram yaa koy mottali loolu nekkatu fa mami nañ waxante dëgg. dëgg la ku góor ki moo war a jàkkaarloo ku jigéen ki ne ko carrément xam naa ni lii amatu fi su ma sañoon lii wag lii ku góor ki nag mooy ku jigéen ki mooy xool. soit mu des ak ngorom. soit. kon yow su ma déggee sa biir wax mooy que ni tey jii boo demee ba am jëkkër xam ni carrément kii mënatul da ngay dem ba ko. non su ma demee ba xam ni carrément li nekkatu fi faju na wéru dama koy ñaan baat. da ngay ñaan baat damay ñaan baat moom vraiment. moom du muñ day ñaan baat dem. est-ce que mais ana ñi nga xamante ne tey jii seen jëkkër bu leen mënatul dara c'est-à-dire côté finance sax laay wax. tàmm nañ xaalis damay wax ci jigéen ñi. tàmm nañ xaalis de sorte que am nañ jëkkër. la ñu tàmmoon seen jëkkër mënalatu leen ko. ñu génn di ko uti feneen. waaw loolu de moom du ma ciy wax mooy affaire yi lenn la rek nit ki boo demee ba nga xamante ni am na yoo xamante ni mënatoo koo muñ da ngay xoolaat ci sa bopp. tey jii nii comme ni ñu ko waxee affaire bi base la rek éducation de base la. am na éducation boo xamante ni boo ko amee. même sa jëkkër bu doon am soom bi sax da ngay sombeek moom bokk ak moom. tey jii nii maanaam sa ngor waru la tax. warul tax waroo mën a jaay sa ngor parce que sama jëkkër amul lii amul mais tey jii nii dama lay wax benn affaire xale góor yi d'une part ñooy pousser xale jigéen ñi def lenn li xam nga lan moo tax tey jii nii sa jëkkër dalay leer ni kii nii am na ko mën na ko du la ko defal ngay génn ci mbedd bi di dégg ni sa jëkkër a ngi def lii sàmba alaar
c'est-à-dire nga sa jëkkër nekk ak yow yor ko war la ko defal mu koy defal beneen jigéen. mu koy defal beneen jigéen mais est-ce que ça war na la pousser à. non je suis pas d'accord na nga dem wari ko feneen mais c'est juste que ni am na yenn dama la bëgg a xamal ni tey jii nii jigéen bu bon góor a tax bu bon jigéen tëb rek bon. góor a koy pousser. jigéen bu bon góor moo la bonal. kon léegi su ma déggee ci biir waxam tey jii yow maanaam loolu bu amoon da ngay toog muñ. lan bu amoon su fekkoon yow la tey jii li ñu wax carrément que ni maanaam bu affaire de matérialiste yi xam nga boo demee fekkoo ko fay da ngay dem. cadre boobu damay toog muñ mais liñ doon wax sànq. ak mais bu dee cadre finance da ngay toog muñ. mais su dee sexe la. doo toog da ngay dem xam nga lan moo tax ma ne su dee sexe la. ku góor ki mooy li ma wax sànq rek. moom moo war a am ngor nekk jabar ji carrément lii nekkatu fi man maay xool. fekkee loolu noonu mën naa ko su ma ko déggee bu baax moom bu jëkkër ji tëlee moom day dem. moom yi c'est que xam nga la mooy problème bi jigéen ñi léegi surtout jeunes yi léegi ñoo matérialiste am na loo xam ne tey jii bul wax juste maanaam. mais yéen jigéen ñi bu ñu matérialiste yéen la. parce que tey jii yéen a ñëw doxaan jigéen war la loo xamante ni du dëgg. ku jigéen ki dugg ci yéen gisul loolu parce que da ngeen ko doon fen loolu amu ci. kon xaalis bee tax nga dugg si biir sëy bi. non parce que yow yaa ma woon xaalis bi de man xaalis bi séentuuma ko woon ci sëy bi yow yaa ma ko wan ba ma dugg ba ci biir gisatuma ko. da ngay dem. nooy kañ waxante dëgg lan laa fay def. xam nga la problème bi fi mu toll nii ñoo tollu dëkk boo xam ni nga ñàkk xaalis ak waxuma la ngóoram teg naa ko ne mais toq yor boo ko yoree sa gars yi duñ la xool parce que fi mu toll nii ñoom leen ñor ay iPhone 12 ak ay kër gu rafet wala ay appartement. mais c'est pas tout le monde c'est pas tout le monde yow tey ku la doon tegal soom bi doo ko naan bu dëgg rek desee yow ku la xool xam ne da nga matérialiste. lan moo tax du ma naan soom bi damay naan soom bi si kaw ku góor ki xam sama valeur xam maay kan. Eva Diawara excuse-moi Diawara tey sa jëkkër takk la c'est-à-dire avant mu lay takk mu wan la am naa lii mu takk la tegal la soom bi da ngay naan soom bi toog muñ. non bu ma wanee woon avant que ni am na lii. mën na ma defar lii affaire yooyu noonu. bu ma tegalee soom bi kay du ma ko naan. la ma tàmmaloon ci loolu la ñuy dellu. lu neex. ñii duñ toog dëkk fi ñu dëkk ñuy am ay copains des fois samedi ñu génn leen dugal leen benn milieu. ñuy lekk macha allah lekk bu baax yenn lekk yi nii tey nga bëgg a xëy ban benn foofu nga xam ni macha allah sama doole demee fa noonu ma taxu ko même bu ma la waxee dëgg ji. da ngay dégg gis sa benn copine yow xoolal kii de borom yëre bu oyof bee lay ba nar a sëyee la ku wala kaana bee boobaa ñooy ñi ko yàq sa xel yow tey ku la xool xam ni doo tëdd ci ay ndësën naan ay yónnoon da ngay xaar ay muñ yooyu amatu fi sax jamono ji affaire bi mami lan la lépp ci commencement bi la tey jii nii mën nga ñëw bëgg ni gëmloo ko li fi nekk mu xam ni carrément lii moo fi nekk mais man góor du ñëw di ma jaay ni damaa am lii nga takk ma gisuma loolu nga dem sa yoon ma dem sama yoon tey aussi nga am jëkkër mu nekk à l'extérieur ñëw na comme ni ma ko waxee Eva sànq mu ñëw ñam na ñamaat ñam dajeeku nga mu bàyyi la fi dem 2 ans 3 ans 4 ans da ngay toog muñ waaw loolu moom si ay jigéen la parce que jigéen bu nekk ak li mu mën a muñ am na ñoo xamante ni mën nañ koo muñ am na ñoo xamante ni seen jëkkër tàmmal na leen loo xamante ni mënuñu koo muñ d'une part par léegi rek góor ñi laa jox toor ñoom la li Eva wax sànq laay waxaat alalu golo ca lex ba tey jii nii loo yàgg Europe mën nga jël sa jabar yóbbu ko sa wet waa nga war ko de yàlla tere war ñaata nit lañ fi gis yow tey jii boo xasee ba dem fii meni foofu du Sénégal isant yi dégg dañuy dem tak commencé macha allah am papier wala beneen koo xam ni sa jëkkër jooju xam nga moo ko ëpp doole mu commencé la doxaat nga dem boobaa yaa ko fay ëpp kàddu mais fu tontu sama question est-ce que tey nga tàmmal sa jabar lu neex bàyyi ko fi dem à l'extérieur nga toog fa ay at moom dafa war a toog muñ la ah mais bien sûr pourquoi pas yow di nga toog muñ yow fi nga nekk ah mais ça dépend parce que man ça dépend mais defal ndànk xam nga tey jii boo amee sa jëkkër xam nga mu ñëw moom su sañoon chaque at day ñëw parce que bu toogee am na lu ko fa téye tey jii bu fekkoon daa ñëw fi toogandoo ak yow di naan sombi doo ko accepté mais ndax li tax mu dem kaaw di fa liggéey pour teral la moo tax xam nga tey ji lu tax mu dem kaaw di fa daan doole tout ça pour ñëw teral la moo tax bul xam mais yow daal yow mi jigéen si boppam njaaloo sax da kaa warul sàkk maag muy xalaat sama jëkkër moom ni ngi def fee lee lu ko neex ma tamit damay def fii lu ma neex loolu moom image bu rafet ci jigéen attends donc tu penses que yéen vous avez le droit ngeen mooy seen jabar mais seen jabar amuñ droit mooy leen man de sañ naa ko yow kay sañ nga lu ko raw parce que ni ngay waxee ni ankay parce que ni ngay waxee ni yow da nga jàpp image su jigéen moo gën a gaaw a yàqu image su góor si li ma la bëgg a wax mais sëy la rek sëy la parce que li ko góor ki def ba takk ko jigéen ki pour ñoom ñaar ñu bokk ko la du dëgg tey jii nii lépp li nga xamante ni ku jigéen ki war koo def ci sëy bi ku góor ki war na koo war a mën a moytu mais lan moo tax góor di ko def jigéen mënu koo def tey jii nii soo xoolee déglu ma jigéen ñu bëri ci li nga wax sànq la ñuy wax ci loolu noonu la ñuy xool sama jëkkër xaw ma lu mu nekkee foofu parce que yow yaa ko fi teg ay at ba ko fi boo amee sa jëkkër mu doog toog benn 5 ans ñëw da ngay dem jaaloo ji non du ma dem jaaloo ji de
soit ma ñaan ko baat su ma demee ba xam ne mënatuma su ma demee ba xam ne mënatuma ma koy ñaan baat mu may ma ko man ma dem dund lu ma neex. yow da nga war a mën a toog 5 ans mu muñ. ñi wàllum tëdd ci bopp moo leen sonal ci léegi ci jamono ji léegi. billaay walaay wa taalaahi mami gis naa koo xam ni waxuma la ay plus de 10 ans te ba tey mi ngi fii nii Intersys bii nii la dëkk muy toog di xaar jëkkëram mi ngi Italie. wóor na la ni jëkkër ji barki salaatul faate jëkkër ji jël na ba jël doom ji yóbbu ko. lu leer laa lay wax kat duñu ay caméra duñu ma tiim rek may wax loo xam ne amul. non mais sérieusement attends nga bàyyi sa jabar plus de 10 ans. waaw 10 ans. nga war ko mën a yóbbu moom si sa wet nga jël sa doom yóbbu tamit loolu ci lu bokk. loolu ci lan la bokk léegi yow ça veut dire que ni xale bu góor bi. ñaata nit lañ fi jëlee ay leçons ci égoïste xale góor yi. mais ni ñaata leçon lañ fi jëlee ci ay nit yoo xam ne tey jii da nga leen yóbbu kii ku ko yóbbu woon maam yi nga ñàkk ko. ñàkk di nga investir sa xaalis ci zéro. gars yi léegi dañoo yeewu. fu j'ai une question fu may ma Diawara fu tey sa jabar nga dem ñëw bett ko ak beneen góor da nga koy suturaal. sama jabar ma dem ñëw. bett ko beneen non c'est-à-dire tey mënuloo ko. waaw tële nga. mënuloo sa jabar dara. nga génn liggéeyi wàcc ñëw fekk koog beneen góor da nga koy suturaal. te yow lii de mooy lekk ma si ndab li ba pare dama koy xajamal. beneen góor ma koy suturaal. yaa tële. ok kon noonu la damay war a xalaatee. damay laajte. mami gis na nit même su fekkee tële naa même muñ nga muñ mënatoo muñ ñëwal ne ma carrément may ma sama baat man j'aurais pas préféré. avant mu lay ñaan baat est-ce que yow doo am xelu. mooy li ma doon wax sànq mooy li ma doon wax sànq. waaw mais xam nga tey jii amour maanaam am na fu muy toll ci nit ki Allah xam na ko doo bëgg sax xoolal mu jóge fa. léegi le temps que mu lay muñal genre lan nga koy proposé. mu toog mu toog xam nga la mooy problème bi mu toog bis boo toogee nag macha allah moom yàlla peut-être xam nga yàlla lu mu teg natt moom mën na ko dindiwaat. kii li muy wax sax gëmu ko feebar bu ñu judduwaale rek moo dul wér mais feebar bu nga xam ne daf na la day wér. yaa may dégg mën nga dem faju jël say traitement macha allah mooy loolu bu ko defee yàlla defar xéwal incha allah. léegi yow le temps que ngay traité wu moom dafa war a mën a toog nii rek yow di. te mu ne day sëy. mu ne day sëy yow lay sëyal. amul dara lu mu war a mën a. moom moo sànq daf fi wax waxu kii machine. nee na jigéen ñi nga xamante ne mënuñu mun au lieu que ñuy dem di mooy nañ utiliser machine est-ce que machine boobu tam du mooy. du mooy de. kuy machine ak ay déglu ma par favor kuy bu ma dagg rek. mais ni kuy masturber ak machine. kii Issa may dégg moo ma gënal fuuf benn plaisir ngay am muy yow machine ba amul plaisir moo ma gënal fuuf ngay dem sama moromu góor di ko jëflante ak moom loolu moom xel xalaatu ko sax. mais mami nit jigéen ñi comme ni mu ko waxee ni machine boobu noonu dem na ba benn instant bi nga xamante ni machine bi lim lay satisfaire sa jëkkër dootu la ko satisfaire. parce que moom moo ko bàyyi non xaw ma ko de. déglu ma xaw ma ko doo ma dugal. parce que tey jii nii dañuy dégg ay histoire yoo xamante ni tout le temps machine lañ ciy wax les mêmes choses se répètent. sànq wax nañ fi am na benn. xam nga léegi xamoo ko woon mami. noppil sànq ba ngay wax damaa noppi man doo lekk li ma bëgg a wax de. tey jii ko mami tey jii nii soo déggee ma wax la loolu dégg nañ fi benn histoire ñu ne xale bu jigéen bi carrément da doon utiliser machine léegi bu tëddee ak jëkkëram dootul sentir te jëkkër ji. machine bi aaye na noonu kon forcément day dem ci toilette ci utiliser machine bi pour nekk yëg boppam. léegi lan moo waral loolu parce que moom moo dem ba mënatul digal na jabaram loo xamante ni mënu ko bàyyi. machine bi aaye na noonu. xam nga la mooy wax ji. fu dëgg rek dese ba léegi yaa ngi ci machine bi. ci wàllu machine la gis nga bu dëgg rek dese mami léegi gars yi dañoo tàmb leen. xamoon naa wala déggoon naa amoon na lu fi xew da nga naan li ma dund. parce que fi mu toll nii dafa jafe ci nit. li ma dund su fekkee ne nga am koo nekkal satisfaire la ngay dugg ci ay douze di jël ay machine. mami loolu leena bul wax keneen gis naa ku ko dund ak wala ku ko nettali ak yooyu noonu. mami moom léegi la fi nettali benn histoire non moom histoire bi daf ko dund. dund ko dafa joxe exemple. noonu rek la demee. wàllu machine mami nga xam ni day gën a. yow bu ma bàyyi accusé doomu jàmbur. non déedéet du loolu tey mami xama woon loolu. dégg nga machine rek yow ba tey yow première partie bi sax xam nga. nee nga waaw mami mais ba day joxe plaisir. mu romb góor nga wax leen ni kii yàgg na ko jëfandikoo. man de maa ngi nii man du ma fi déglu ma wax la. lu leer laa la wax man de du ma fi gis góor ñi di utiliser machine vraiment. te du ma ànd ak benn góor. ci nga xam ne déglu ma doo fi gis góor di utiliser machine. du ma ko utiliser même sama jëkkër bu ma ko doon forcer du ma ko def xam nga lan moo tax du ma ko def. sama jëkkër mooy am ngoru ñëw ne ma carrément mënuma lii ma ne ko carrément noonu la demee. noo def ba xam machine yow. man machine xaw ma ko maa ngi koy door a dégg. weddiwaat na xoolal lii rek. maa ngi koy door a dégg weddiwaat na waaw yow yaa ne machine moo la gën moom moo fi wax waxu machine kon moom dafa léegi moom dafa xam ne maanaam machine bi xaw ma dina dem ba ëpp plaisir. parce que damaa dégg histoire bi da nga naan li ma dund bàyyi li ma dund musuma kaa dund ma ko te yàlla bu ma ko dund. dañoo égoïste quoi. yow moom yaa égoïste. dimbali leen ma ngir yàlla rek ba tey dañuy resté ci même thème bi bu leen génn sama dimbali leen ma bu leen génn. génn ñu ko kii li ma bëgg a accuser laa dul nangu mami keroog accusé na ma fi
yéen daal su ma leen déggee bu baax côté machine bi yow da nga d'accord ci machine bi kii d'accord wala kii dafa d'accord yow d'accord côté machine. waaw mais parce que da koy utiliser moo tax mais man moom wax dëgg fa neex yàlla. non baal di ko wax daf ko utiliser baal doomu jàmbur bi ngay accuser fu. baax na ku doon da koy accuser. mami da koy utiliser. mami ku tëdd jaaxaan di saw booy sawoo kenn sa bopp ngay saw. bopp nit mu munoon nax yow fu munoo ko am fit nga yow da maa fekk fi muy utiliser machine non bi attends xaaral déjà moom kon yow yaa ko gën a xam machine bi puisque yow yaa proposé machine bi. non déedéet. yow yaa fait proposition machine que muy dem di seet non beneen parce que dañ ne woon daa am ki fi njëkk a toog première partie bi dañoo waxoon carrément moo loolu moom moo fi wax waxi machine mais ni kon man looloo ma gënal parce que bu fekkee machine la kenn nit ki ku jigéen ki sa yëg mais benn plaisir satisfaction bi la ciy am ku góor ak machine bi yëpp benn satisfaction la ciy am. waaw loolu moom waaw loolu effectivement moom moo ma gënal man ngay waaw ñaaloo moo la sama gënal góor moo tax ma jox la exemple boobu noonu pour wax ne la que nii rek góor dafa égoïste parce que tey jii nii yow naka ngay nekkee sa jabar di ko proposer loo ba mu dem ba sentir trop di sentir ay machine. léegi yow ba doon proposer ay solution lan ngay proposer. man daal li may propose solution bi lenn la boo nekkee ak sa jëkkër mu leer na ni la kii mënatul yow mënatoo xaar loolu divorcer dund lu la neex. du dëgg. duñ la traité de jaam c'est-à-dire traité. non foofu jaam amu fa parce que le fait que ku góor ki ñëw bëgg laa téye ci benn point rek waxu la yeewu la def la loolu ñu bëri loolu tax comme ni ma ko waxee sànq. ma doon neex ba jékki-jékki neexatul nga dem tamit lu muy nduroon. non moom damay laajte. non déglu loolu jaam la amul mu doon yow moom yaay jaam bi. tey jii nii jaam weesuwul nga téye sa jabar ci kër gi mënuloo ko dara di ko xool di ko andil ay problème bu demee njaaloo li mu wax dëgg la loolu rek non léegi non loolu ku ci téye yow ma si sëy bi de. léegi moom wax dëgg fa neex yàlla bu bëggee dégg-dégg ñu tëj wax ji gars yi ñoo bëgg wàllum lal seen wax ji yëpp même ko ci vocalanteel waaye waaw sëy bu amul lal sëy bu amul lal la lay am. moo ma jaaxal toog di xoole. may laajte sëy bu amul lal lu muy am. maam ya gars yi maam ya dañoo muñ te lu ne dund nañ ko. dañuy muñ da ngay dem sa sëy bu amul lal lan lay am. mooy. kii xamul sax lu muy wax parce que moom mii di wax moo gën a miin lal ñëpp. men nga lal bi. bu nuyoo man dama ci waxaat. lu ko dox ci waxaat parce que dañ laa touché sa point fort lañ laal. waaw ni daal boo demee ba koy accusé day fekkee xor xanaa solution yow. booy accusé lan mooy solution bi. booy accusé lan bàyyi ko mu yeggali ma mi dimbali ma rek booy accusé lan. ngeen ni bu may kii la. yaa ngi ni accusé ma léegi doo yeggali de. waaw. pour proposer ces solutions ñu tëj. waaw sama solution mooy que ni gars yi nga xam ne dañuy dugg si douche yi di utiliser ay machine ñu bàyyi ko. yow léegi. parce que tey jii ñuy toog fii di wax ay dégg naa ak lii nii naa yëpp wax dëgg fa neex yàlla lu mënti demee toogal nga xaar sa jëkkër yàlla incha allah gëm naa ni dina ñëw te dina wéri ci mais pas ngay dugg ci ay machine naan ay moo mooy ëppale plaisir yàgg na koo def. mami mami kii dafa moom problème bi dafa joxe waaw yow da ngaa joxe léegi machine moo ko ba pare après nga dem ba ci biir arrangé tout ndax kii li mu ci wax moo tax. dañu mooy ëpp plaisir xaw ma après góor gi nangoo ko. léegi kon yow da ngaa nangu sa jabar dem njaaloo ji. kon léegi yow lan nga nangu. foofu la égoïste si nekk nag loolu mooy lan. c'est-à-dire il était d'accord pour machine bi mais bi nga nee machine bi day dem ba moo lay ëpp mooy ëpp plaisir. mais looloo fi am c'est vrai loolu noonu mooy li nga xamante ni moo nekk. parce que moom moo poussé. jabaram mami kii exemple la man li ma wax leer na naa ñi su fekkee machine da ngaa utiliser machine ba mu gënal la fi mu doon ni góor jeex na. ñu bàyyi machine yi. bàyyi machine yi duñ ko bàyyi de. duñ ko bàyyi parce que moom mënu fee wax léegi. machine da nga use machine yi kon. non man du ma use machine yi xaw ma luy machine. fii laa ko déggee fii laa ko tontoo te histoire yaa ngi fi bëri na fi nit ñee ngi koy wax kon nag góor bu demee bay proposer jabaram naan ko demal nga jëli machine mu fase ko bàyyi ko kooku seeti leneen seet. Joara tàggatoo. moo gën de. tàggatoo. waaw maa ngi tàggu ñëpp maa ngi nuyu suñu waa kër tamit ñu ngi may seetaan boobu ba léegi ñu ngi wax affaire yooyu noonu c'est juste que ni dafa nekk loo xamante ni actualité la nit ñi dañ koy dund di wax sénégalais ñu bàyyi que ni bu ñu waxee ci dara rek nit ñi andi sens opposé bi c'est juste que ni am na ñoo xamante ni dañu foo te pourtant lii nii ñuy waxtaanee fii nii yëpp dafa nekk loo xamante ni dafa am nit ñi dañ koy dund ku wéet xam sa bopp maa ngi nuyu ñëpp waaw. waaw. sa fu di la jaajëfal bu baax a baax non du loolu. dina sedd di la jaajëfal bu baax a baax di nuyu macha allah di jaajëfal ki nga xam ne moom lañ naan Jowaru machine parce que moom nitu machine la. di ko bëggee bu baax a baax di jaajëfal. ku nekkoon ci gars yëpp ñu teewoon émission bi moom. yéen aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.